bu dee rayoo ma yàlla naa dee bis moo ci def rek yow jàppal ni ko noonu la man rangu sama baat ca kaw bañu ma loolu mbaaye man maa la dénk sama bopp xanaa kon du ay wax jeex na waa kay kii loo wax am na lu des dama ni waxal jox ma ma wax tëyal la foofa toj xoolal doguma la fii ci li nga wax de mais dafa am benn affaire bu am solo en fait ñun dañuy faral di juger wante suñu biir di wax kii moo baax kii moo bon gis nga suñu borom seetlul problème yi du ma ne man maa ko teg parce que man duma yàlla mais seetlul problème yi bi mu amee ak léegi suñu borom xaarul sax affaire yi def weer wala ay 2 mois wala 3 mois non non fi mu ko tàngalee moom foofu la ko wanee boppam waaye nga fa ne xew bi mënul woon nekk beneen jour bu dul jour Saint-Valentin waaye suñu borom daa xaar ba bis bu mag ba feetu mbëggeel ba mu def ci doomu maam Matar Gueye fanaani na xam nga ni loolu àdduna ñëpp a ciy jot lii tamit duñ ci wax. Pambaay noo def yaa ngi si jàmm Pambaay de à chaque fois dangay wax Sénégal dëkku sos bi dëkku hypocrite bi et tout certes am na fi de mais xamal ne am na ay nit ñoo xamante ne ni ay nit ñu dëggu lañ comprendre nga man nag dama lay ñaan rek nga bàyyi ma retardataires yi nga xam ne tubaab wax na ko les retardataires ont toujours tort et quand le chien aboie la caravane passe laisse-leur parler continue ta vie li nga waxoon rek yaa ngi dund ñi ngi dund gis nga nit ku ñuul li koy tardé keroog yow ma xiyam li nga wax nga romb sa gàddu sa valise diri ko romb leen ñu taxaw tàngaay ba di leen rey xam nga lu leen koy teg bu leen dalee mooy ku ñu gis foog nga ñoo ko gën te li ñuy def ci suuf su leen yàlla wundi loon tey génne ko àdduna toj en tout cas man de je juge personne ndax am naa lu ma doy xam naa ne def naa loo xam ne nii su ko yàlla génne woon tey dara du ko jar damay ñaan yàlla di ko baalu di ko tuubal ñun ñoo metti yëf yi rek mais yàlla metti lu ko ku bind ci alxuraan bind ne boo defee lii boo jàngee lii màggat booloo jeex ñu ne ñooy man partagé waat ci snap bi te suñ koy partagé xol bu neex lañ ci am di reetaan Pambaay di nga ma rey def ci ay autocollant reetaan je pense que ak loo mënti def on s'en fout je m'en fous mais yaakaar naa bëggal boobu ngay bëggal nit ñi su la ko suñu borom fayee ak loo mënti def dina am lu bëri lu ciy wàññi donc man nit ñi je me dis que ñu dem fexe ji nu ñu wàññee seeni bàkkaar fexe nu leen yàlla jéggalee li ñuy def mu néew mu bëri moo gën ci ñuy attardé wu man nag dama lay ñaan en tant que fan bu lay suivre depuis Sénégal